l'islam mësul am nattu bu toll na par parlo mësul am mukk xam naa yi bëgg a guddees lëf di waaye ku mel ni kon lu ci nit mën a wattu war na ko def te mag ñi dañu dégg diine dañu ko dégg ba mu ëpp te it am kilifa lu ko dàq ci àdduna amul moo tax imaamu Malik ibnu Anas waxuma borom ngir mi ka ñu ko tudde laa wax turandoom daan na mettitlu li parparloo def ci biir lislaam gannaaw yonent bi daan na ci mer ba bu ñu tuddee ñi ci lorante daan na wax ni maqtatalu illa ala saridi al aafar nee na ko am yonent bi xam luy wëllëreem mu jóge fi ngay xareek sa mbokku jàkk wala sa mbokku kamil wala sa mbokku jullit nee na cere ju niin rekk la tax di xare wante dëgg taxatu la xare buñ ko tuddee kilifa yi ci rayante yépp du ko rus daf naan maqtatalu illa ala sarid al aafar al sarid espèce cere la al aafar mooy ba ñu def diw ba weexaay ba soppeeku sàcc jëm ci xonq espèce cere la waaw mu ne ko ci xare cere joojoo la tax a xare waaye zimmatu rasul taxul wallaay ku dëgg woon la Imran ibnu Hattan moo daan yee waa kër Ali ibnu Abi Talib moo leen daan tëral waaye keroog ba mu déggee ni ibnu Muljim rey na Ali ibnu Abi Talib moo jëkk a tagg ibnu Muljim waaw moo ko jëkk a tagg ni yaa darbatan min taqiyin yaa darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyamlika min dil arshi ridwana bu mu déggee ni dóor ba rey na Ali ibnu Abi Talib mu ne est-ce maa ngi tagg loxo bi dóor boobule maa ngi koy tagg ndax xam naa ni gëm yàlla rek ak wut ngërëmal yàlla tax mu rey ku nu lakkal kookule te moo leen daan tëral waaw tagg ko tagg bu rëy boobu yaa darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyamlika min dil arshi ridwana
imaamu Tabari dafa mer ba mu ko jàngee ba ni yaa darbatan min shaqiyin wallahi ma arada biha illa liyahdima min dil arshi bunyaana waaw man wax la ni par parloo baaxul dafa fekk nga jaamu yàlla téeméeri at mu yàqu ko ci benn bëccëg ndax ku weddi dëgg yàqu ku weddi dëgg rek yàqu waaw Abdullahi Muhammadul Mahdi par parloo àggoon naag moom ba mu fàtte xaqaayiq yi ci lislaam dellu ci aada ba muy xuloog Mansourul Jaafar ma ngi ko naan maay awsatu bani Haashimin nasaban waaw ma ngay tagg boppam nag lam talit ni l ajam ma ngay tagg boppam nag fàtte na ni Maria la copte moo jur Ibrahim fàtte na ni Ibrahim bi yonent bi amul lu dul moom ci doom bu góor fàtte na ni yaayam copte la mu nga jóge Égypte fàtte na ko mu naan man ku dul arab juruma te Ibrahim di sangu ñëpp yonent bi jur ko koo xam ni copte la moom mu naan ajam juruma araba ma jur te yëgul ni yaayu Ibrahim ci ajam la bokk tagg sa bopp ba xas sa bopp ndax aada nii yonent bi jur na ma ñaari yoon yàlla bañ na ko ba tànnal ma ñaari way jur sama way jur bi mooy sangu waa àjjana ndax mooy Muhammad sama way jur bi mooy sangu waa safara ndax mooy Abu Lahab wallaay ndeysaan aada rek fàttaloo na ko la woon ci lislaam yépp waaw Mansour ni ko yonent bi juratul kenn ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xatima nabiin ni ko fàtte nga xaat aaya ba mu ne yàcc di ko xool mu ne ko tey sangu waa safara amul mu ne ko am mbokk mu dugg safara da nga koy ñaanal yàlla waaye doo tiitaru ni mooy sayyidu ahli naar seetal loolu ni aada foore nga attan taxaw ci ëttu yonent bi naan maay doomu sangu waa àjjana ndax Muhammad ma jur maay doomu sangu waa safara ndax Abu Lahab ma jur aada mën na ci nit lu nekk waaw ni ko ma kaana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulallahi wa xatima nabiin tiit nit du puukare wooy ku nekk safara ma ni ko Cheikh El Hadj Malick de wax na ko nee na man de bu ma kenn tagge maam moo xam ne wóor na ma ni ma nga ca jahannama waaw boo ko waxoon de ba tax na li ci yonent bi war a def yépp def na ko mooy won na nit ñépp ni ñoo yem ca yàlla waaw